man yàlla mu xuloo yooyu yaa mën a weeraate wëyu bu mag yaay doomaraam mën a weeraate yaay wëyu doomaraam mën a weeraate waaye ni nga yàqee dàmboo ña lan la yàlla mu xuloo ko yow yaay wëyu yaay sa waas yaa bon ñu pare audience ak président fi ma leen jaarloo ma ne moo gën a gis jàkkaarloo ak caméra yi coroxaan dañ ne bàyyi rek boo ko dajee dootul wax si biir réew du wax waaw wuyu ma boo paree foofu nga woo ma yow ñu toog yow foog nga ñëw ñu toog man ak yow dégg ko waaw wuyu ma boo paree woo ma boo paree fi nga wax boo paree woo ma à tout de suite imbécile la far ba xoolal weera ndax kenn xool dañ koo filmé dinañ la filmé nii pare tey vidéo yi Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram li si xaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk